بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. amma baadu, mbokku jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla ci xewalam ak mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañ ko ñi ci jàngat nag téere wu am solo mooy kitaabu tawxid bi nga xamante ni ki ko taalif di kankure l'islam boobe di Muhammad ibn Abdul Wahab, yàlla na ko yàlla yërëm. muy téere woo xamante ni nag lim ci daxañ mooy lay ak firnde yi nga xamante ni ki bàyyi ko ci alquranul karim ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam di firndeel ci lu amul lu ñuy lam-lame ne jaamu gi kenn rek moo ko moom muy yàlla subhanahu wa taala. te it dafa war ci doomu aadama yépp, waaye romb na foofe sax dafa war ci doomu aadama yi ak jinne yi seen jaamu yépp ñu jagleel ko yàlla moom kott walis keneen, bañ ko wutal naataango ci mbir mi de. yàlla nag ci xewalam mayoon nañu démb ñu duggoon ci benn bunt bu bees, muy bunt bu am solo, muy bunt woo xamante ni borom téere bi da ko ubbi ngir xamele ci payoor gu duun gi nga xamante ni yàlla lënkale na ko jëmmal jëfe lii di tawxid, ak it far gi nga xamante ni tawxid googee muy wetal yàlla kennal ko ci jaamu gi dina ko far bakkaar yi nga xamante ni doomu aadama bi saa mën na ca tabbi. mbokku jullit wi de rombon na ca ba ñuy wax laaya ji jiitu gi nga xamante ni borom téere bi rotal na ko ci buntu wi, mooy fa yàlla subhanahu wa taala di wax alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. mooy laaya ja yàlla subhana di wax ni ñi nga xamante ni weetal nañu seen borom, gëm nañ ko gëm gu wér ba weetal ko moom ci jaamu guñ koy jaamu. te nag loolee mooy gëm googe, mooy weetal yàlla googe jaxase wuñ ko lenn loo xamante ni dafay nduroog bokkaale. jaamu googe, weetal yàlla googe jaxase wuñ ko lenn loo xamante ni aw bokkaale la. mu ne nag moom borom bi li mu leen di fayee mooy lan? ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. ñooñu de ñooy am kóolute, mooy sécurité, dal gu mat sëkk bu nekkee ni matal nañu loole, wala dal goo xamante ni dina yemook seen kéem lu ñu joxe ci mbir moome ci àdduna ak àlaxira. wa hum muhtadun, ñooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci jub gu mat sëkk bu nekkee ni motal nañu mbir moome muy tawxid, waaye boog njub goo xamante ni day yemook li ñu jëmbal ci tawxid googe. leeroon na démb mbokku jullit ñi ne dafa bokk ci payoor gi nga xamante ni yàlla dina ko fay képp koo xamante ni jëmmal na tawxid googe nekkal ko. mooy lan? mooy kóolute googe, mooy dal googe, mooy karange googe, mooy kóolute googe, mooy sécurité boobe di nga xamante ni yàlla dina ko jox képp ku ko matal, comme ni ñu la ko waxee woon ci àdduna ak alaxira. ci àdduna moo tax yàlla waxoon sax ci beneen laaye fële mu ne waada allahu alladina amanu minkum
mu ne yàlla de mu ngi dig ñi nga xamante ni gëm nañu ci yéen gëm nañu mooy wéetal nañu yàlla toftale ci nag lépp loo xamante ni war nañ ko gëm ñu gëm ko wa amilu salihat jëf ay jëf ju baax yoo xamante ni meññetu gëm googee ñu gëmoon borom bi moo ko meññet naam la yastaxlifannahum fi l ard mu ne yàlla dina leen teg ci kaw suuf mooy def leen muluka dunya mooy jël léngi àdduna gi jox leen ko ñu koy dawal nag comme ni nga xamante ne moom la borom bi bëggee ñu dawalee ko mooy ala muqtada shar'i dawalee ko comme ni mu ñëwee ci sharia kama staxlafa alladina min qablihim comme ni mu ko defee loo woon ñi leen jiitu woon wala yumakkinanna lahum diinahum waaye du yem foofee seen diine gii muy diine l'islam yàlla dina ko may kattan gu wér péng saa su ne demee ba ñu wéetal ko moom wéetal gu mat sëkk yàlla lu mu leen di fayee mooy diine l'islam gii yàlla dina ko may doole gu mat sëkk wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada lahum mooy diine gi nga xamante ni moom la leen gërëmal muy l'islam muy jébbalul borom bi muy jaamu borom bi muy topp yonant bi diine googe saa suñu defee ñoom leen yàlla wax mooy wéetal ko moom kott jaamu ko moom kott walis keneen wala leneen diine googe yàlla dina ko may mu nekk diine gu am doole ci kaw suuf kon boog loolee lu muy wane mooy képp koo xamante ni xar na tubayam wala boog tànk tubayam ngir lan ngir l'islam jëm ca kalam am doole fala sabila lahu ila dhalika illa bi tawhidillahi jalla wa ala moo ni képp koo xamante ni bëgg na l'islam am doole kaddu l'islam féete kaw beneen kaddu amul yeneen yoon wu mu mën a aw bu dul lan mu ni yoonu wéetal yàlla ci jëmmu boppam waaye woo nit ñi ci loolee mooy lan ci ñu wéetal yàlla wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amna tiit gi ñuy tiit seeni noon tiit googee yàlla dina ko fi dindi lan lay indi lan la leen may mooy kóolute mooy dal mooy nekk ci kaaraange goo xamante ni ku motali la yabudunani la yushrikuuna bi shay'a nañu ma jaamu rek bañ ma bokkaale keneen loolee charte bi nañ ma jaamu rek man kottu walis keneen walis leneen bu booba yàlla may leen li mu leen wax nii naam ñooñu weetal yàlla kóolute googe karange googe dal googe yàlla dina leen ko may fii ci kaw suuf comme laye ji ñu jàng léegi nu mu ko tegtalee waaye du yam foofe bu ñu nekkee seen bàmmeel li fay xew yëpp jàmm rek lay nekk li fay xew yëpp jàmm rek lay nekk waaye yawmal qiyaama bu leen yàlla dekkalee dekkal nit ñi ñoom it ci kaaraange gu mat sëkk la ñuy nekk ci jàmm gu mat sëkk la ñuy nekk naam waaye it ñi nga xamante ni ñu ngi ci loolee wéetal nañu yàlla kennal yàlla bu ñu matalee loolee yàlla da leen di teg ci yoon gu jub gi ñu nekk ci jub gu leer nañ nit ñi di déngi ci ay lëndëm ñoom ñu nekk ci jub ñi nga xamante ni nag kennal nañu yàlla waaye nag tarxis nañu tabbi ci yenn ci ay tooñ yenn ci ay bakkaar ñooñu yàlla dina leen fay ci njub googe kéem lu ñu kennal borom bi subhanahu wa taala kéem lu ñu nekkal boobee tawxid li ma woyoon démb ci kattanu borom bi subhanahu wa taala ñu ñaan yàlla li ñu dégmal lépp nekk loo xamante ni dinañ ko teg ci alquran ak sunna yàlla leeral wax ji waaye yàlla may kii wax ak ñiy déglu l'ixlaas naam tafadal ya walad بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتفرد بالألوهية والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات أما بعد قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب وبعد كلام قال رحمه الله عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل أخرجاه. ginnaaw loole nag borom téere bi rotal xadis wile muy xadis bu am solo di xadis bu mag boo xamante ni ñenn ci kanfoore lislaam yi nee nañu xadis gënu ko dajale lii di tombu pas-pasu lislaam xadis bi nag ñu ko ki ko solo ci saxaaba yi mooy Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu muy wax ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na man shahida an la ilaha illa allah képp koo xamante ni seede na ni amul ku ñuy jaamu gi di dëgg ku dul borom bi loolee mooy lan mooy képp koo xamante ni saxal na ni amul ku ñuy jaamu ji di dëgg ku dul yàlla loolu nag mooy baatu seede nag buñ ko waxee dafay tabaxu ci ñetti mbir seede mënut a am lu dul ñetti mbir yi am na munoo seede benn mbir moo xam mbirub duniyaa la wala sax buntu bii muy seede gi gën a mag ci seede yi seede ne yàlla rek moo yeyoo ñu jaamu ko seede googe il faut rek ñetti mbir daje ci pour ñu mën ko tuddee seede ba ca jiite ngabal mbokku julit wi mooy lan mooy an nutqu biha maal ilm mooy nga wax ko sa làmmiñ ànd ak nag li ngay wax nga xam ko allahu akbar allahu akbar allahu akbar nga wax ko sa làmmiñ nekkul looy ngun-nguni ci suuf wax ko ci kaw laa ilaha illa allah wax ko ci kaw mu bir waaye nag wax joojo nga lal ko ci lan xam baat boobee lu muy tekki mooy lan mooy la maabuda bi haqqin illa allah amul ku yeyoo ñu jaamu ko ca dëgg ku dul allahu subhanahu wa taala yàlla mooy wax illa man shahida bil haqq wa hum yaalamuun naam ba mu des ñi nga xamante ni ñu ngi seede dëgg woowee te dëgg woowee mooy lan mooy laa ilaha illa allah wa hum yaalamuun jamono ji ñuy seede nag ñu ngi ko teg ca lan ci xam li ñuy seede muy benn ñaareel bi mooy lan seede moom munta nekk lu dul maa sidqi mooy ànd ak dëggu nag ci li ngay seede naam ànd ak dëgg ci li ngay seede mooy lan mooy li ngay seede nga dëggu ci ni ne loolee nga fas sa biir xol naam yonent bi mooy wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa harramahu allahu ala annar yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy wax amul kenn koo xamante ni mu ngi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ji di dëgg te muhammad mu kudul yàlla te muhammad nag abdullahi jaamu ji yàlla la wa rasuluhu waaye it ndawam la sidqan min qalbihi loolee nag seede googe yëpp mu wax ko fekk xol wi mu ngi ci dëggu mooy nekkul loo xamante ni làmmiñ moo koy wax waaye xol bi moom gëmu ko déedéet waaye nag sidqan min qalbihi da koy seede fekk xol bi mu ngi fees dell ak dëggu ci loolee kookee nag ku ni men yonanti mu ne illa harramahu llahu ala nnaar ku ni men def lu ni men kookee lan mooy payooram mooy ni yàlla da koy xaramal safara ñetteelu mbir mi nga xamante ni munul jaas seede wi de mooy ni kuy seede il faut nga lambak moom mooy lan al yaqin mooy am kóolute ci li ngay wax bañ ci sikki sàkk lu toll ni banu puso naam aduna bu asamaan bu doon xappeeku di wadd ci kaw suuf doo soppi lu toll ni banu puso ci sa seede boobe yonent bi mooy wax Abu Hurayra jox ko ñaari dàll ne ko man laqita yashhad an la ilaha illa allah mustayqinan biha qalba fa bashirhu bil janna ne ko koo dajanteel solal ñaari dàll yi koo dajanteel fekk muy seede ni amul ku ñu war a jaamu ku dul yàlla mustayqinan biha qalba fekk nag ba muy seede loole mu ngi am ab yaqiin ci xol bi ci loole muy seede fa bashirhu bil janna bashirhu bil janna na nga ko xabaare bégale ko lan ajjana kon boog ñetti mbir yi il faut mu am ci seede wi pour ñu mën ko tuddee seede mooy ni mun a wax laa ilaha illa allah seede gu wér lu dul ne loolee da nga ko wax sa làmmiñ ànd ak ci xam lu muy tekki ñaareel bi nga dëggu ci ñetteel bi nga am ci kóolute gu wér pe nga am ci yaqiin
waaye it yamul foofe il faut rek seede googee muy laa ilaha illallah dafa wundu ay wax ak ay jëf nekkul rek wax ju ñuy wax mu jeex naam ñu wax ko ginnaaw gi ñu dem di ci bàmmeel yi di ñaan borom bàmmeel yi ginnaaw gi ñu gëm ni diw ak diw moo yore sama àdduna ak àllaaxira ginnaaw gi ñu jàpp ni diw mooy joxe doom mooy xañe doom mooy maye nangam ak sangam yoo xamante ni kenn yoru ko ku dul allahu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu déedéet loolee du seede waaye seede googee dafa wundu mooy nga jëfe li seede bi nag wundu ci ay jëf ak ay wax mooy lan mooy nga jaamu yàlla moom kottu walis keneen bàyyi leneen lu ñuy jaamu looloo taxoon magum l'islam boobee di alxasanu albasri waxoon wax ju am solo mu ne laysa al iman بالتحلي ولا بالتمني ولكن ما وقر في القلب وصدقه العمل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. من الإيمان قم يلا نكل رك بالتحلي موي لوي وني سيسا بيتي موي ديكو وني ني بوبو كوي سول ديدت ولا بتمني نكل وخ جوي وخ ديدت ولكن ما وقر في قلبي في القلب واي لن لا لو خامتيني دا فاي روت خول وي لي تابي ci xol wi wa saddaqahu al amal jëf ji nag moo koy dëggal ne loolee mu ngi ci xol wi kon nag ku ne laa ilaha illa allah il faut rek laa ilaha illa allah am ay meññit am ay jëf yoo xamante ni mooy fi ne laa ilaha illa allah boobee mooy lan mooy nga jaamu yàlla moom kottu walis keneen waaw xoolal jullit bi bokku jullit bi waxoon nañ ni laa ilaha illa allah mun na ta wér seede googe lu dul ñetti mbir yooyu am mooy li ngay wax di ko seede nga wax ko sa lammiñ ànd ak nga xam li muy tekki xam googe ngay xam lan mooy laa ilaha illa allah mooy laa maabuda bi xaqin illa allah amul ku ñuy jaamu amul ku yeyoo ñu jaamu ko ku dul yàlla wax jooju ku xam googe ku ko xam yow loole génnee na la ci nga nduroog nasaraan yi ndax nasaraan yi dañuy tëñex yi li ñuy def xamuñu ci tus waxoon nañ la ni laa ilaha illa allah boobee yamul rek ci kaddu koy wax waaye il faut nga jëfe lu ni men mooy nga jaamu ko moom say jaamu yëpp nga jagleel ko jëf joojo mooy jaamu googee ngay jox moom borom bi moom kott walis keneen loolu moo lay wuteleeg yahuud yi xam nañu bu baax waaye nag ñu ngi jaamu keneen dëggu ci dëgg laa ilaha illa allah boobee ngay wax nga dëggu ci dëggu googee moo lay wuteeg naafiq yi bu mu wuteeg ñii nag yow yaa ngi nekk jullit gu mat sëkk naam fii nag mu ne man shahida an laa ilaha illa allah wax képp koo xamante ni seede nen amul ku ñuy jaamu ji dëgg ku dul allah wahdahu la sharika la moom kottu bañ ko wuteeg naataango bañ ko wuteeg bokkaale wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nga seede ni muhammad kan mooy muhammad ibn abdillah bi nga xamante ni mu ngi bokk ci Quraysh bokk ci arab yi nga gëm ni muhammad boobee abduhu mooy ni jaamu yàlla la bokk julit ñi lii di jaam nekk ab jaam muy tudd arab tudde ko al ubudiya ñaari xaaj lañ koy xaaj liñ tuddee al ubudiya al amma mooy nekk jaam goo xamante ni dañ ko boyal mooy lan mooy jaam gi nga xamante ni dañ ko boyal mooy ni koo gis ci mindaafoon yi jaam la ci yàlla mooy lan mooy ni ndogalub yàlla yi day tabbi ci moom mooy ni li yàlla dogal day tabbi ci moom munu ci tus loolee ñëpp a ci yem moo xam jullit bi moo xam yéefe bi ñoom ñëpp ndogalub yàlla day tabbi ci ñoom ñu ngi feebar ñu ngi judd ñu ngi am alal ñu ngi manqué alal ñu ngi nangam ak sangam ñoo ci yem loolu lañ tuddee al ubudiya al amma loolu kenn du ci génn am nag beneen nekk jaam goo xamante nag bu ñu jegleel la bu ñu tënk la mooy lan mooy ibadatullahi bima shara allah mooy ñu jaamu yàlla nag jéem a jege yàlla ci lan ci li mu yoonal moom borom bi subhanahu wa taala li mu ne def leen ko wax leen ko fas leen ko jëf leen ko ñu taxaw ca loole ngir lan ngir am ci ngën ma ne moom borom bi subhanahu wa taala yonent bi nag
salawatu rabbi wa salaamu alayhi jaam la naam ndogalu bi yàlla yi day wàcc ci moom day feebar day wér day kontaan day mer ak yu ni mel kon yeneen jaam yi innama ana basharun mithlukum loolu la wax innama ana basharun mithlukum ansa kama tansawun man de aw mindaafoon la comme yéen wala boog doomu aadama la comme yéen damay fàtte comme ni ngeen fàtte waaw ndogalu bi yàlla yi day tabbi ci moom comme yeneen jaam yi loolu da nga ko war a gëm ne moom jaam la ci maanaa boobee mooy ni jaam la goo xamante ni ndogalu bi yàlla yi day tabbi ci moom comme ni muy tabbee ci ñeneen ñi naam waaye it nga gëm ni moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaam la ci jaamu yàlla yi mooy jaam goo xamante ni dafay jaamu yàlla ci lan ci li ko yàlla digal ne ko defal lii day jaamu yàlla ci li ko yàlla tere mooy li ko yàlla ne bul def lii mu bàyyi ko jaam la moom alayhi salaatu wasalaam te nekk jaamam googee mooy melokaanam bu gën a mag ci melokaanam yi nekk jaam gi mu nekk jaamu yàlla mooy melokaanam gi gën a mag ci melokaanam moo tax yàlla ba muy wax barab yu gën a mag yi nga xamante ni taxawee na ko moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci dundam yàlla ci melokaan googee la ko tuddee xoolal yàlla ba muy wax ni moom moo wàccee ci moom xéwal gu mag ji muy wahyu bi muy alquran muy sunna yàlla ba muy wax xéwal gu mag gi mu ko defal wàccee gi mu ko wàccee ci moom muy solo gi mu ko solo li mu ko solo ci alquran ak sunna dafa ne tabaraka alladi nazzala alfurqan ala abdihi li yakuna lil alamina nadira mu ne sell ñeel na ki nga xamante ni moo wàccee alfurqan mooy téere wi ràññeet le diggante neen ak dëgg muy alquranul karim naam sell ñeel na ki nga xamante ni wàccee na téere wi ràññeet le di tàqatle diggante neen ak dëgg ala abdihi ki ko wàccee ci jaamam googe naam ki ko wàccee ci jaamam googe ngir nag mu xupp mboolem mi dafoni ba muy sàkku moom borom bi subhanahu wa taala ci yéeféer yu lanka kaare ne lii du dëgg alquran ji du dëgg moom moo ko fental boppam te du dëgg loolee wax jooju ñu wax ñoom moo dul dëgg yàlla nag di leen wax ni nañu indi comme ne ngeen du dëgg alquran du dëgg waxum nit la indi leen lu ni men ndax nag nit lu mu def nit mën na ko def indi leen lu ni men yàlla mu ne wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli bu nekkee ni da ngeen di sikki sàkka li ñu wàccee ci suñu jaam bi xoolal suñu jaam bi la wax ni ngeen indi saar wu ni men yàlla ba muy wax rañaan gi mu ko rañaan muy xewal gu mag goo xamante ni keneen du ko am moom alayhi salaatu wassalaam yàlla mu ne subhaana alladi asra bi abdihi layla subhaana alladi asra bi abdihi layla al aya yàlla mu ne sell ñeel na ki nga xamante ni moo tukkil moo reñaan jaamam ja ca guddi yàlla ba muy wax ci taxaw gi mu taxawoon moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam di woowaa Makka ci islam mu ne wa annahu lamma qaama abdullah yad'u naam ba jaamu yàlla gi taxawee muy yonent bi di woote naam di woote wala muy jaamu yàlla nu mu ñëwee ci firi nii kon boog yonent bi jaam gi mu nekk jaam loolu mooy mandarga wala boog mooy melokaanam gu gën a tedd ci melokaanam yi lii nag buñ ko xamee mbokku jullit wi dina yelle ci man ak yow ñu taxaw tuuti settantal bii le wax mbokku jullit ñi yàlla dafay wax yonent bi fii dafay wax wa anna muhammadan abduhu da nga war a seede ni muhammad jaamub yàlla la kon boog loolee li muy tekki moo ni yonent bi mu ngi dàq fii bépp woppal ci moom yonent bi mu ngi dàq mu ngi tere nit ñi fii ñu yëkkati ko teg ko foo xamante ni nag du place am ñu yóbbu ko place koo xamante ni kenn yeyowu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala yonent bi di feddali loole ci ay hadis yu bare moom mooy wax moom yonent bi alayhi salatu wasalaam di wax ak sahaaba yi ne ya ayuha nnaas ey yéen nit ñi alaykum bi taqwaakum ragal leen seen borom
لا يستهوينكم الشيطان شيطان بومولين دانيل توبلو لين سن بنخو بكن أنا محمد ابن عبد الله من دي محمد لا دوم عبد الله ورسوله من دي جامو بيالا لا نوم لا والله ما أحب أن ترفعوني فوق منزلتي التي أنزلني الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر من ماي محمد دوم عبد الله نك جامو بيالا أقدوم والله ما يجينتي يالا ما أحب أن ترفعوني فوق منزلتي. الله أكبر لا إله إلا الله بقوما بين يون جن يكتما تجمع فوق. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر والله ما أحب أن ترفعوني فوق منزلتي التي أنزلني الله. الله أكبر الله أكبر من ما يجينتي برامبي بقوما بين يون جن يكتما تجمع بلاس كو خمنتيني وبنا سوتنا. الله أكبر بلاس بما يالا تك بلاس بما يالا تك. الله أكبر الله أكبر مو يوحاتي بين حديث موم يننتي بي صلوات ربي والسلام عليه إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله نكما لدو جام كون بوك واخ لين جامو يالا لا يوننتام لا. نعم كون بوك مبوك جوليت ني لي داي داق ووبال ييغا خامتيني ñenn ci ñu askanelo l'islam ci sufiyankeeg ñeneen ñu ni men woppal gi ñu woppal ci yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ba ñenn ci ñoom dem bay gëm ni moom yonante bi xam na yaalamu ma kaana wa ma yakun li mos a xew ci àdduna bi yëpp xam na ko te it lii ñëw te faddu moom xam na ko moom yonante bi alayhi salatu wasalaam muy woppal ndax loolee du mandarga du melokaanu jaam loolu melokaanu borom bi la subhanahu wa taala ñenn ci ñoom woppal ba gëm ni moom yonent bi bokk na ci xam-xamam li yàlla bind ci lawxul mahfuz ak lu xalima bi bind yëpp xam na ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolee nag woppal la moo tax burdu boobee ñuy jàng Sénégal burdu boobee borom burdu bi waxoon wax ju ëpp wax joo xamante ni shirkun bokkaale la woppal ci yonent bi la mu ne fa inna min juudika dunya wa darratuha dafa bokk ci sa tabe yow yonent bi adduna gi ak wujjam ga muy àllaaxira moo ni loolee mooy yonent bi moom moo sàkk adduna ak àllaaxira subhanallah subhanallah wa min ulumika ilmu lawxi walqalami bokk na si sa xam-xami xam-xam bi peeg lépp lu nekk ci lawxul mahfuz bi yàlla bind lépp loo xamante ni dina xew te loolee nag kenn xamu ko ku dul yàlla lii woppal la ndax lii du melokaanu jaam te mag yonente moo ne innama ana abdun man nekkuma lu dul jaam ak yeneen yoo xamante ni dina ñëw ci biir téere bi yoo xamante nit ñi ngi koy fas di ko wax ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam lépp woppal la lépp jox ko melokaanu yàlla la subhanahu wa taala mbokku julit wi bu nekkee ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam yeyowul ñu melale ko lenn loo xamante ni yàlla moo ko melo melokaanam daal melokaanu jaam la bu nekkee ni yonent bi la ñu warul woppal ba yóbbu ko ci place goo xamante ni wopp na dara jaam kenn yeggu fa kenn amu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala bu nekkee ni yonent bi moo xamul li nga xamante ni mooy lu fard moo wax yàlla moo ko wax mu wax walaw kuntu aalamu alxayb lastakthartu min alxayr wa ma massani assuu bu ma xamoon lii ñëw bu ma xamoon kumpa samay yiw dina bëri lool te nag safaan duma dal bu nekkee ni yonent bi la ñuy wax lu ni mel kon boog lan la ñuy wax ci keneen ku dul yonent bi lan la ñuy wax ci sëriñ lam la ñuy wax ci wàlliwu lan la ñuy wax ci ñeneen déggal kenn ci sëriñ ñu nekkoon Sénégal bind téere gu mag tuddee ko rimaax lan la wax ci sëriñ tarixa bi lan la wax ci sëriñu tarixa bi joxe weer rek nangam ak sangam ñu na table loolee
ak li yonent bi wax fii ne abdullahi wa rasulu man de jaam la te jaam nag amul yenn martaba yi lan lay wax jooju mu wax nan lañ koy nattableeg li yonent bi wax wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani allah wax jooju nan lañ ko mën a dëppeeg wax ji yonent bi wax maa ngi giñ ne bugguma ngeen yëkkati ma ba teg ma place koo xamante ni wopp na place ki ma yàlla wàcce kenn ci ñoom di sëriñ bu mag bind téere tuddee ko rimaax lan la wax ci rimaaxam boobe mu ne wa yanbaghi ala al muridi aha te loolu erreur la sax yanbaghi lil murid mu ne waaye wa yanbaghi ala al muridi an yactaqida fi cheikhihi annahu yara ahwalahu kullaha kama yara al ashya fi zujaja allahu akbar hada buhtanun azim allahu akbar mu ne dafa war ci taalibe bi dafa war ci taalibe bi bu ñuy tarbiya ñu tuddee ko ñoom murid dafa war ci taalibe bi dugg ci tarixa bi ñu koy yar ci tarixa bi dafa war mu jàpp mu fas ni kii di cheikham kii di sëriñam mu ngi gis mbiram yëpp da koy gis mbiram yëpp da koy gis bu nekkoon ba kulli koro sëriñam mu ngi gis lépp kama yara al ashya fi zujaaja comme yow tey jii boo indi woon benn butéelu verre di nga gis li nekk ci biir waaw xam nga kii mu ngi jox deful sëriñ googee mu nekk abdullahi defu ko mu nekk jaam ndax bu ko defoon mu nekk jaam dina xam lu leer ni sëriñ boobee loole munu ko loolu xamu ko tus la ci xamul kon boog bu ñu settantelee wax ji yonent bi wax abdullahi man de jaamu yàlla la jaam lu muy tekki mbokku jullit bi de jaam mooy koo xamante ni day jëfe li ko boromam sant di ko jaamoo yonent bi la yàlla di wax moom wala boog mooy wax yàlla di ko wax mu wax ci alquran innama umirtu an abuda allah wala ushrika bi ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab digaluñ ma lu dul ma jaamu yàlla duma ko bokkaaleeg len ci moom lay woote ci tawhid googee lay woote ci yàlla lay woote jaamu ko moom kot te ci moom lay dellu waaw bu nekkee lii lañuy wax ci yonent bi comme nan lay daganee ci yenn nit ñuy wàccee naan nit ki man de dem naa yegg naa ci martaba di wax nit ñi yegg naa ci martaba lépp lu ñu ma santoon lépp lu ñuy tere nit ñi lépp lu ñuy digal nit ñi wàcc na ma lu ma neex def ndax lan ndax yegg naa ci xaqiqa bu nekkee lii la yàlla wax yonent bi na ko wax innama umirtu an abuda allah dañ ma digal ma jaamu yàlla waabud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin jaamul sa borom ba dee di ñëw waaw bu nekkee lii la ñu wax yonent bi ku gëm ni moom jaam la est-ce que nit ñi jaam lañu est-ce que dina jàpp ni moom yëkkatil nañ ko lépp lu ko neex def est-ce que ki jàpp ni nit ñi jaam lañu dina am sañ-sañ naan wàccee naa ci yéen bu leen julli bu leen woor bu leen nangam ak sangam muy ay tuuxi doone yoo xamante ni jib nañ ci dëkk woowee di Sénégal muy nag tuuxi doone yoo xamante ni war na fay nag mbokku jullit ñi te dara du ko fayee lu dul man ak yow ñoom ful la xam lu ñu yàlla digal ñu nekk ci waaye nag xeex yooyu mbir luñ ci góobee gar ko te duñ ci góobee lu dul lu baax ndax nag inna allaha maa alladina taqaw ndax yàlla nag mu ngi ànd ak ñi ragal yàlla te képp koo xamante ni jóg na ngir kaddu yàlla jóg ci kaw aw ci yoonu yonante bi alayhi salaam fa huwa mansurun wala baada xiin wallahi képp ko aw ci yoon woowee ngir kaddu yàlla jëm ci kalam ngir waxub yonent bi féete beneen wax bu jub Sénégal ak beneen dëkk kaw kookee moom yàlla dina ko dimbali même bu nekkee ni mbir bi dina jël diir abdullahi wa rasuluh kon bokk mbir mi luñ ci mën a tënk moo ni yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi jaam la amul benn ci melokaanu borom bi subhanahu wa taala amul lenn loo xamante ni yàlla moo ko jago moom kottu walis keneen kon bokk bu nekkee ni yonent bi moom la ñuy wax ci loolee la ñuy wax ci yonent bi asamalaak keneen koo xamante ni du moom xam naa mbokku jullit yi ñu yem fi ba ëllëg ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ñu ay jaam yu baax jaam yoo xamante ni dañuy yem ca seen jaam googee jaamu yàlla moom kottu walis keneen jël jaamu gi yëpp jagleel ko borom bi subhanahu wa taala
yal na yàlla def waa Sénégal dëkku Sénégal doomu Sénégal askanu Sénégal ñu nekk ñu wéetal yàlla subhanahu wa taala walis jaamu keneen wala jox keneen aqub yàlla subhanahu wa taala hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man dana bidinihi ikhlasan wa ihsanan ila yawmi ddin subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh